jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. yow koy fonto nga ne mën daje si tali bi woo naa la téléphone ba sonn jotuma la xanaa sa téléphone dafa fay. sama kóol dafa vide ba fay instant yi maa ngi koy chargé nii nan lay génnee xanaa romb benn paas si bëtu gàlle mu toog naan ma lay xaar xanaa bu ngay dugg si romb paa boobu toog foofu paa bu dof boobu. man kay romb naa paa bu toog fii lu xew baa jàmm la. waaye yow neen du ma génn gàlle bi paa bi neen du ma génn si kër gi xanaa gisoon lu mu yor si loxo bi xiir la yor xiir. waaye yow loo defati lan mooy xiir sax. waaye yow xam nga luy xiir karawaas mooy yi ñuy dawalee fas yi paa bi 45 ans la dawal fas dafa dawal saretu fas ba retraité toog sëtam bi moo ñu sonal quoi booy bi day bàyyi ba dëse bay naa mu nekk di football di yuuxu si mbedd mi di kër nekk si ginnaaw parenté def kenn xamul sax dama koo jàpp fëgg ko ay mbéj yoo xam ni mu dem boole wa maam ji léegi toog na fii neen du ma génn gàlle bi waaw xiiram googu daal la téye rek ni ma lay xaar. booy Abdou xam naa booy boobu kay booy bu lakkale la waaye yow sax ku la dóorloo doomu jàmbur doon nga ko boole maamam rek moo gën nga koy dóor maa ngi woon nii nga ni mën a daje tali bi ba léegi génnoo waa léegi xam nga nan la ni def da ngay génn rek daw paa bi mag la balaa muy jóg rek fekk egg nga. génn daw yoo xam ne déggoo ma la wax paa bi mbay yow paa bi dawalkatu fas la te xiinam bi sunu mu guddee boo rombee même boo rëccee sax benn di nga ñam benn man fi nekk ni muy dur ay xiir benn fas paa bi xam dafa dof muy si buntu gàll bi toog teg la ay tànkam te mooy loolu moom dafa ñemee toogaay ndax retraité na deful dara soo ba léegi ba 19h léegi mu jot mun ma génn gàlle bi waaw mënu ma bouger fenn mi ngi si buntu bi su ma yërloo mënu ma boo génnee ñu del xiir gi ma toogaat waaye yow man tal naa leneen lu day xiir. waa léegi ñun nan la ñuy def ba dem restaurant ba rek ndax yaa ni woon ma xaar la boobu ba léegi maa ngi tali bi toog di la xaar waa léegi da ngay jóg sol sa yére ñu trouver solution. moo solo yére du ma génn yow kay da nga am xel sax ba nga ñëwee ba si tali bi gisoo ma nga woo ma jotoo ma nga ñëw si biir gàlle bi waaw léegi daal mooy loolu quoi restaurant rek lañ doon dem garaaw lañ ko gérer fii nga génn dem jënd neen yeeg affaire yooyu mais bul xam ni bu mu xam ni sama néeg nga jëm waaw booy génn mooy loolu su la yow foo génne wala foo jëm nga ne ko mooy loolu assulan seet affaire yooyu asu mooy sama beneen locataire bu dëkk fii bu ma xam ne fii nga jëm soo xamee fii nga jëm nen yeeg yëpp lay nangu lekk ko paa bi moom bëri dëmm la affaire jineesor moo ko neex quoi. waaw loolu baa wóor na tamit baa du dugg si gaale bi dóor la dóoraale ma te man sama yoon nekku si man moom nekkuma fi sax di togg sama yërey xeeñ ndax damaa sañse ba pare. non góob dina dugg si gaale bi moom du dugg si kër jaamur yi quoi. waa koñ bi wax nañ ma ko bu yàgg moom ku muy xeexal si mbedd bi la lay xaar xiiram la yor xaala si mbedd bi moom violation domicile du ko def dugg si benn kër nit waaw dafa may xaar mais man du ma génn léegi yow daal ngay génnam lijjanti lépp waaw mooy loolu diis nen dina baax mooy loolu néeg bi gaz ma nga fa affaire yooyu pool ma nga fa lépp nga fa quoi nga jënd boisson nga ñëw xam nga togg quoi nga bàyyi affaire du ma xeeñ affaire yooyu li ma sañ si affaire yooyu waaw loo sañ si rek moo fenn mën nga simee ko nii ma àll sama benn tiset waaw ak sama benn tubay nga gère affaire bi ñi xappi bëggee waaw boobu ñu bokk si buntu bi mu toog. papa bi sax xanaa moom naa di julli ji timis. kuy julli ji ay timis kii du julli ji kii fi mu toog lu fu jugee moom sëtam boobu si bakkanam bi la ko teg waaw xëy xam du jeex paa bi yow comprendre pas tàkkusaan fi la ko fekk 2 heures fi la ko fekk julli jiwul nga amal timis na julli ci même ñeenti rakk yi la bàyyi ñetti rakk du ko jël man lay xaar yooyu yëpp bor la koy def bàyyi ba xiir na ma ba pare dem fay ko mais mun naa dul génn naa boru 5 heures du matin fi la dina ko si boole parce que du ma génn. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.